salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am njëriñ mbir mu am solo lii nag dafay dox ci wàllum ubbeeku ak yëkkati wërsëg nit ki nga xam ne tey suñu borom dogal na mu jëfandikoo lii niñ ko waxee dana am wërsëg te du sonn tey ba noppi ay mbiram dana yëngatu bu baax a baax gëj a def vidéo gi nag du dara waaw dafa fekk kër gi am garab yoo xam ne duñu bëgg mu manqué fi te lu ñu prévoir rek ne lii lañuy ci liggéey yàlla day dogal loolee du doy waaw bu ñu sañoon moom tout le temps ñu def vidéo waaye léeg-léeg mbiri noonu waaye nag dinañ ci jéem def ay góorgóorlu bu baax ba loolee di mën a sotti ñu leen di mën di baaxee yenn ci xam-xam yi tey nag ci xobu laurier laa leen di jàngal waaw dafa bëri njëriñ waaw boo leen seetloo sax léegi vidéo yi maa koy def amul kenn kuy laaj ma waxal leen ci lu baree bañ am yu baree bari su ma leen ko joxee damay bëgg ngeen garder vidéo yi télécharger ko ndax affaire internet dëgg la di nga ko duggaat nga fekkaat ko ci waaye léeg-léeg ma joxe benn vidéo ñu koy waraat duñ ko gis xoolal TikTok lu baree bari samay vidéo sama seen yoo xam ne dañ ko ubbi woon dañ ko mujjee dem ba dindi moo tax dee leen ko garder yéen YouTube yéen ëpp sens sax YouTube du def loolu bi ci njëkk muy wàllum ubbeeku wërsëg tey dinaa fi may ñetti façon yu bokkul di wax ngeen abonné like partage ndax am na ci solo lool ñëpp mën di ci jot te yooyu mooy dimbali seen yi te mooy accompagner liggéey bi joxe woon naa ko bërki démb waaye nag yéen dama leen koy joxaat mooy ñetti xobu laurier benn bu nekk nga dugal bind ci la yastaxnifannahum lu bari njariñ ñi ngi noonu la yastaxnifannahum nga bind ko ci ñetti xobu laurier nga ut benn billet 10 000 moo gën bu fekk moo tax TikTok mënoo faa leeral yéen YouTube yéen a ëpp sens benn billet 10 000 ngay jël bu fekkee 5 000 nga am nga jël billet 5 000 bu fekkee 2 000 nga am nga jël billet 2 000 mais xaalis tolluwaay bi nga xam ne moom nga bëgg mu koy ñëwee tolluwaay boobee ngay jël nga daal di jël billet 5 000 bi nga bind ci xobu laurier yëpp la yastaxnifannahum nga dugal ko ci billet 5 000 wala billet 10 000 bi danga ko ciy lem nii su ko defee loolu nga tiim ko nga ñaan sa soxla yàlla dama bëgg 10 000 francs ndax ma yomb lool yàlla dama bëgg ni la yastaxnifannahum gënee gudd ci Alxuraan na billet 10 000 yu teglantoo noonu di dikk ci anam bu gën a gaaw ak barke gi nga def ci la yastaxnifannahum daal ko ci tuuf jël loolu ñegenoo ko boo xëyee suba nga ñaanaat sa soxla génnee xobu laurier suuroo ko bii bi nga bàyyi ko sa poos ba mu yàgg nga doot di ko toj ci journée bi ba nga gis daal xaalis nga commencé dugg nga toj boobu wala bu nga bañ koo toj le nga garder ko sa poos boo demaatee ba guddi bu la neexee nga defaat ko bu la neexee nga def ko ñetti fan loolu moom danga am ak ubbeeku woo xam ne danga dem ba mujj da nga yéemu ni la suñ borom di ubbee ak ni muy doxalee say mbir beneen bi ci topp salaatu ala nabi la te dafa gaaw loolu ci indi xaalis muy sallallahu ala muhammad 2100 képp ku ko respecté di ko wérli di nga bëgg a ñàkk mu tële maa ngi fàttaleeku 2019 la woon ma amoon benn client bi bu ma ko liggéeyalaan ba noppi mën naa ci am au minimum bénéfice 80 000 wala 120 000 waaw mu wanoon ma ginnaaw boobu maa ngi nekk ci commerce waaw ba ma ko defee ba noppi fi may ñaanee kii bi maa ngi koy fàttaleeku maa ngi yemoon rond point Ridis waaw yàggul la client bi woo ma te wàcce gu ma sax oto bi yàggul client bi woo ma waaye daal jamono ji ma koy ñaan daal fàttaleeku naa maa ngi yemoon rond point Ridis fii ci Pikine waaw ba ma ko ñaanee ba tufli ko sama kanam te sallallahu ala muhammad boobu laa liggéey ci oto bi loolu moom nit nettali ne wala nangam ak nang wala def naa ko kii man maa am yu ma ci dund te loolu da di benn anecdote rek bu ma leen ciy may mooy nga téye sa kur sallallahu ala muhammad nga def ko 2100 wallahi ku ko jàpp ci at balaa at maa del si di nga gis lu yéem ci wàllum wërsëg yaa doon ma woo sax ne ma sëñ Aliou li nga ma joxoon rek moo doy waaw kon loolu na ko ñëpp fonk te di ko jëfandikoo ci anam gu mu gën a yembee beneen bi ci topp it ma koy mayewaat ba tey te it bokk na ci yi nga xam ne tey dafay yombal wërsëg waaye dafay yombal ubbeeku ci doomi aadama yi mooy ki nga xam ne mën na ko
dafay wut warga loo lu yàpp doonte digg paquet bi la mu tiim ko mu jàng ci alam nashara bu ko jàngee ba noppi mu teg si ñetti la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun gis nga la xalqu ki ko xam di ko wér la mbaa nga koy jàng di ko tufli si warga di nga bëgg a ñàkk mu tëla mënul nekk waaw su ko defee nga tufli ko ci warga bi fajar gi nga koy suuru loolu nag li gënoon boo koy boo koy tibb di ko suuru nga tibbee ko fajar gi nga koy sango boo koy sango kenn du ko suuro dañ koy sango fajar nag lañ koy sango balaa kenn jug li gënoon nag boo koy tibb boo nga tibbee ko bii 10 000 waaw waaye moom da ngay jàng benn alam nasara wala ñetti alam nasara si warga bi daal di jàng la xalxu ñett bi nag moo gën moom lañ koy jàng la xalxu bi ñett lay doon nga jàng la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun am na nag yoon bu gën a doy waar boobu mooy aaya alam nasara bu ne nga dugal ci nga jàng benn la xalqu téye sa kaamil rek aaya bu ne nga jàng benn la xalqu ñi nga xam ne munuñ nag alam nasara bu leen bëgg lu yomb jël leen kaamil bi kaamil léegi am na sax France ngeen def ko moo gën waaye bu ñi nga xam ne munuñ ko nañu def lixlaas boobaa nag naafila lay doon faatee ñetti lixlaas nga sëlmal boo sëlmalee nga jàng aay ji muy la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naasi walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun nga tufli ko ci warga bi nga jël loolu bàyyi ba xëy fajar surtout nag fajar gi nga xam ne kenn jugagul xam ne première nodd nga jug nga boyal lekk defar sangu ci loolu yemut ak dara waaye nit ñi buñ lay jox xol lañ lay joxe xol yow da ngay sentir nit ñi dañ may jox ak yéene waaw loolu moom def gis loolu yéem ci wàllum wërsëg boo mënee nag boo koy tibb boo ko defee ba pare tufli ko ci warga bi wala nga jël warga bi nga teg si suuf bee 10 000 da koy gën a gaawal day mel ni banque nga def ko yooyu képp ku ko jëfandikoo ci wàllum wërsëg da nga gis lu la yéem lool programme liggéeyu kër gi eau de javel bi muy garab gi dindi rab cat liggéey bu bon ngelawu seytaane te ba noppi di ubbi nit ki bu baax a baax alal di ko dikkal ba noppi nag nit ñi yéene ko jigéen juy dugg ci sëy bu koy sangoo sëy ba dana neex dana am jàmm jigéen joo xam ne dafa nekk ci sëy ba noppi am ay àndandoo wala moom ak jëkkëram dañuy am problème rek liggéey dox seen diggante loolee bu ko sangoo dina toj mën na xaw a yëngal sëy bi fan yooyu waaye day toj dégg ndax nag dañ cee boole mbir mu 70 mbott ma ngi ci biir garab gi kon loolee mënu koo sangu rek te yëngu-yëngu du am dégg waaw am na ci koo xam ne dana ma ba ma ko sangoo sama baaraam bu ndaw bi laa mel ni luy yëg dara lu fay jaar di metti man ko rab bàyyi génn dégg waaw mu ne ma sat guddi dama ko daan yëg waaye léegi macha allah rab baa doon génn dégg bu fekkee nag nit koo xam ne dafa lekk-lekk bu bon day comp ci eau de javel bi tuuti mu def ko ci pot ñaan lépp lu nekk si biir bi nag toj na de mun naan ndox moom amul benn effet waaye dana dindi biir bi lépp lu ci nekk loo xam ne liggéey bu bon la wala lu ni mel wala mu boole ko meew mu tàng naan lu mu ci def baax na benn comp rek comp bu ndaw la ciy def naan su ko defee lépp lu mu fekkoon ci biir bi di liggéey di cat di lépp lu doon yëpp di ngelaw daf koy dindi ba mu set surtout ñi nga xam ne dañ naan leen ay kiis ak yu kenn xamul moo nekk si biir bi mu jël ëmb ak yu kenn xamul bu koy naan incha allah loolee day raxasu ba deñ dégg nga nit ki nga xam ne tey jii dafay am ay sëqat yoo xam ne kenn comprendre léeg-léeg seytaane moo koy def dégg nga boobaa kooku daf koy jël mu boole ko dute wala xobu dute wala xobu samfito mu boole ko moom di ko naan incha allahu taala dund ba dana weer loolu eau de javel bi si ay njëriñam eau de javel bi dana maye bayre waaw ni muy maye bayre mooy eau de javel bi boo ko amee tuuti nga wut tey sagaru ku jigéen bu fekkee góor bu fekkee jigéen day wut sagaru góor mooy yëreem wala yu ni mel loo xam ne soxlaatu ko mu lakk ko def ko ci wala mu for ko lakk ko def ko ci dégg mu ne incha allahu taala dana am bayre loolu ndax ñaan gi mu ànd ak moom passe partout la bañ na ko ba mag ñu xos lañ koy woowee loo bëgg defal kon eau de javel bi dafay def loolu ou artiste wala waykat boo xam ne day ragal ñu téye baatam bu sax day dugg ci paan sangu ci eau de javel bi daal desal ndox mi ci paan loolee mu këpp ko foo xam ne ay mbott dañ fay jooy waaw mu bàyyi ba guddi mu déglu si ndox yu taay fu mu dégg ay mbott di ngooxe mu dem sotti ko fa kenn mënu téye baat boobu même bu fekkee kuy wax si média wala kuy génn si internet yal na yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mos yàlla def lépp